أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد bokk jullit ñi ngi sant yàlla subhaanahu wa taala di wax ne mboolem cant ñeel na ko moom buur bi azza wa jal di julli ak sëlmal ci suñu yonent ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na ko yàlla jàmmal moom ak njabootam ak saxaaba yi ko toppoon ak mbooleem ku jaar ca seenu yoon ba keroog bisu penc ginnaaw loolu mbokk yi ñoo ngi sant buur bi subhaanahu wa taala bu baax a baax di leen nuyu di am kontaan te dellu si suñu jataay yi di ngëneeli koor ak i jagleelam yàlla na yàlla subhaanahu wa taala nangul leen defal ñu jàmm te defal leen jàmm yàlla defal ñu tawfiq ak sadaat tey nekk suñu jataayu fukk ak juróom-ñaareel ba léegi jëm ci lu aju ci ngëneeli koor ak i jagleelam ñu ne woon ci xereñte yi tax yàlla subhaanahu wa taala farataal li nga xamante ne moom mooy koor bokk na ci xereñte yooyu mooy ne koor day tàggat jullit bi ci li nga xamante ne moom mooy mu tënk li nga xamante ne nii ak not li nga xamante ne moom mooy bakkanam mu not li nga xamante ne moom mooy bakkanam contrôler ko maîtriser li nga xam ne moom mooy bakkanam ba du tàbbi ci loo xamante ne neexul yàlla subhaanahu wa taala kon bokk na ci njëriñu koor ak i xereñteem mooy day tënk li nga xamante ne moom mooy bakkanu nit ki dina mën a not bakkanam ba jaarale ko fa mu la ca la neex yàlla subhaanahu wa taala waaye dina tàggat boppam ci li nga xamante ne ni moom mooy téye li nga xamante ne moom mooy nosuk bakkanam mu téye ko ba bakkanam du boyal dem ca la ka neex dina ko mën a contrôler ba laab bakkanam téye laab ko di ko jëmale bakkanam fa ko neex bokk na ci njëriñu koor mooy day jàngal nit ki nu muy noté bakkanam ak nu muy tàggate boppam ba mën di contrôler li nga xamante ne moom mooy bakkanam ba du ko taabal ci loo xamante ne lu neexul yàlla la te loolu da koy yóbbu ci loo xamante ne ni mooy yiw ak tedd nga àdduna ak alaxira ndaxte bakkan day digal li nga xamante ne moom mooy doomu aadama mu tàbbi ci li nga xamante ne ni moom mooy ak safaan ci kudul koo xamante ne ni yàlla subhaanahu wa taala tàbbal na ko ci yërmande musal ko ca loola waaye lu ëpp ci nit ñi seen bakkan da leen di wommat leen tàbbi ci loo xamante ne nii lu neexul yàlla subhaanahu wa taala kon nit ki bu boylee bakkanam rek bàyyi ko ca la ka neex da koy tàbbal ci li nga xamante ne moom mooy ay alkande waaye bu fexee ba moom bakkanam daal di not bakkanam jaarloo ko fa neex yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana àgg ca martaba yi gën a kawe waaye sàkku teef yi gën a tedd gën a mag yàlla subhaanahu wa taala dina ko jox muy njëriñi àdduna ak tedd ngay àdduna ak alaxira ndaxte jullit bi su wooree lépp loo xamante ne nii mooy ay cëram dafa war di woor mu tënk ko te loolu su tënkul bakkanam du ko man moo tax koor day tàggat jàmbi ci loolu moo tax ci xadiisu jaabir ibn abdillah al ansaari radiyallahu anhuma yal na ko yàlla gërëm ak waajuram nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida sumta falyasum sam'uk wa basaruk wa lisaanuk an alkadibi walmaxaarimi wa dac ada aljaar walyakun calayka waqaar walsakina wala tajcal yowma sawmik wa yowma fitrak sawa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu rëy bi nga xamante ne jaabir ibnu abdullah moo ko solo al ansaari yal na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day boo wooree na say nopp woor ba doo dégg lu xaraam am na ñoo xamante ne ni buñ wooree lu xaraam kese la ñuy dégg lu xaraam kese la ñuy déglu musique di déglu dem foo xamante dañ fay jëw dem foo xamante ne nii dañ fay saaga
dem foo xamante ne nii lañ fay wax lépp lu xaraam la kon boo wooree da ngaa war a wóoral sa dégg wóoral sa nopp da ngaa war a wóoral sa dégg wóoral sa nopp ba du dégg li nga xamante ne nii lu xaraam lay doon. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo wooree na nga wóoral sa dégg wóoral say nopp na nga wóoral say gët say gis doo gis lu xaraam doo woor di xool lu xaraam di xool loo xamante ne daganul ci yow di xool yoo xamante ne ni lu xaraam la bu dee jigéen la muy xool ay loo xamante ni daganul ci moom bu dee góor la muy xool loo xamante ni lu xaraam la di xool ay jigéen yoo xamante ne ni daganul ci moom duñu ay soxnaam wala duñu ay sëram daganul ci ñoom muy xool lu xaraam. waaye boo wooree da ngaa war a wooral sa làmmeñ ba du wax lu xaraam du jëw du rambaaj du yàq ay diggante waaye boo fexe boo wooree sa làmmeñ mu neex yàlla rek ci lay nekk ci jàng alquran ci tudd yàlla ci wax subhaanallah ci wax alhamdulillah ci wax laa ilaha illa allah ci wax allahu akbar wooral sa làmmeñ ci fen wooral sa làmmeñ ci lépp loo xamante ne lu xaraam la doo lor sa dëkkandoo yonent bokk na ci njëriñul xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa daa adal jaar nee na nga bàyyi di lor li nga xamante ne moom mooy dëkkandoo parce que aqi dëkkandoo lu foor la ñëpp ñoo ko war a bàyyi xel doo yokk say doom duñ lor ñi nga xamante ñooy say dëkkandoo doo yokk sa musique ba wala muy lor di dëkkandoo yi nga leen di lor ci moo xam ay wax la wala ay jëf doo jël sa mbayit nga koy teg sa buntu nekk dëkkandoo waaye jullit bi dafa war a am li nga xamante ne nii mooy ak dal am li nga xamante ne moom mooy ak lewet am li nga xamante ne mooy ak sax akuk dal am jikko yu dal am ak yamu ci lépp loo xamante ne nii mi ngi koy def amuk dal ci lépp koor da koy war a jàngal ak dal akuk yamu waaye jullit bi warul def rek bis ba mu woor mu mel ni bis ba mu wóorul c'est-à-dire li mu bëgg a wax fii mooy nit ki bu wooree warul mel ni ba mu wóorul nit ki bu fekkee yow avant koor di ñëw na nga meloon ak bu koor ñëwee ñooyam amul dara lu ci changé loolu amul njëriñ jullit bi ak wooram ak ñàkk wooram warul nekk benn naam kon koor dafa laa war a yéegal ci ay jikko yu kawe ci ay martaba yu kawe ngay sàkku ay sàkku teef yoo xamante ne nii yu foor la yu kawe la ngir sàkkoo jege sa borom subhaanahu wa taala ci wàllu jaamu yàlla ak ci wàllu jikko kon yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne nii koor da leen di tàggat ba buñ génnee am fa diplôme bu foor muy ragal yàlla ak tënku ci jikko yu rafet ak li neex yàlla subhaanahu wa taala kon ñi ngi yemale suñu jotaay bi fi tey di wax ne allahuma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik walganimata min kulli birri wassalamata min kulli ithm wa najata min annar allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adab annar la ilaha illa anta subhanak inna kunna min alzalimin allahuma إنا نسألك أن توفقنا أجمعين لكل خير وأن تصلح لنا شأننا كله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.